أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñu ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal mboole mbokk yi ni bàyyi xel ak fu mën a ne mbokk yi tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret bu am solo muy secret Quraysin muy li ilaafi Quraysin ba saar wi jeex ba tey ñu ngi ci wàllu am-am koo xam ne da ngay wut te bëgg am yomb la fexe la def lii incha allah rabbi boo ko defee de lii di am maanaam lii di wërsëg dina la yomb lool incha allah rabbi. bala ñuy gën a sori ci secret bi ñu wax la yow mi nga xam ne da nga bëgg def lu seet wala nga bëgg def lu listixaar mën nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi yow mi yittewoo garab yi kàttan yi garab yi disponible na jamono ji ñu wax ak yéen mbokk yi secret bi nga indil tey mooy sooratu Quraysin da ngay fexe ba bindlu saar wii ñuy wax li ilaafi Quraysin ba saar wi jeex nga bindlu ko 79 fois لإلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف nga bindulu ko 79 fois boo ko binduloo boo paree da ngay wut tuuru tamaate maanaam garabu tamaate boo xam ne dafa sax ci tuuru kaayu tam mooy jigéen ñi bu ñu xollee seen lu jëm ba pare foofu ñu koy tuur garabu tamaate goo xam ne dafa sax li muy am bari na nga fexe ba wut ca tóor nga boole ko ak saafara sii maanaam di ko jëfandikoo mbokk yi secret bu yéemee ngi nii lii day war naa ko ci yàlla képp koo xam ne yàlla dimbale ne la ba nga def ko wërsëg dina la yomb lool li ilaafi Quraysin ngay bind lu 79 fois nga wut garabu tamaate gu sax tóor ba nga wut ko nga boole ko ak saafara si di ko jëfandikoo da nga ciy def parfum bu neex nag waaye lii de incha allah rabbi boo koy def wërsëg dina la yomb lool xam naa secret bii kon nañ amoon yéene tey partage ko ak yéen di la wax yow mi soog a ñëw tey topp suñuy vidéo boo amuneegul nga abonné te gën a yaatal vidéo yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf